du am fu dëgg amul jàmm du am fu dëgg amul. waa kii doo jeex. mun naa la ci loone maa ngi nii. ça va bien. ça va bien naka salon ba. salon baa nga fa loolu sax moo ma yëkkati. sa kër laa jógee léegi ñu ne ma da ngaa dem bitig ba ma ne naa génn dajeeg yow. butigu Aliou Diagne laa demoon damaa jëndi woon yii. ah yii de baax na ba dee waaye nag sa xarit bi moo ma yëkkati. kan Faana Touré daal day ñëw salon ba su ñëwee bu amul ma defaral ko ba mu baax te su amee du ma ko gis waaw te xam nga ni loolu tamit yow yaa tax ma xam ko. aji li ma ñëw kaame laa gi li nga wax ci Faana man bett na ma de. Faana bu fi nekkul dem na Gambie wuti marchandise Faana baa doolewul de. ku mu xas ba xam téye na la dama koo xool ci sam bopp ba mu nee ma yow la ba tey wecceeku ma Faana dinaa gisee ak moom. Faana de la ma bëgg na nga waxtaan ak moom ndax comme que yow nee nga yow yaay xaritam. waaw loolu te moom it mooy sa xarit. maa la ko wax boo demee nga waxtaan ak moom ndax man sama salon bi laa am. waaw nii daal ngay def ci ndogu. waaw gis nga de. baax na daal yaa ngi def ba mu baax de. sama patron yii la bëgg di. jadida beurre mayor bi gis nga mayonnaise bi. yow mayonnaise bi sax moom ba dee di. def ba mu baax xoola. amul benn baax problème na ci koor gi sax ubbi diw. xaar ma ñëw jaar biti ba jëndaale. très bien demal Aliou Diagne boo demee nag xoolal waaw nga wax ak Faana. demal gaaw. bul wax dara naa fa ñëw. wala naa ñëw salon ba bul wax dara dinaa gisee ak Faana amul problème. ana Mayor. yaay décollé de ay waay def sax ma ne lii rek dog koor mais man li ma jaaxal leen ndogu la kilo mooy dugg génn waa liibar génn kay naan moo ci des rek musique wax noonu naa man ngay waxal mais père maa ngi yow fi nekk li ngay naan ak li ngay génne bokkul li ngay lii dugg moo ëpp lii génn non non yàlla tegul ne du mu mënul booy mani man duma sa moroom yi bàyyi kii damaa bëgg nga bàyyi ba sa bàyyi santaane ko bu ko sa bàyyi santaane woon nga xam kii xam nga ne laaw rek ko mën xiif ak mar laaw rek moo ñu ko mën a sant ñu def ko père yaa ngi naan ndox mi yaa ngi koy naan lii ëpp na yow tamit kilifa bu toll ni man di jàpp nga naan ma yaa ngi naan mais je t'ai vu dans mes propres yeux maa ngi lay xool je te tiens à l'œil père bàyyi naa la yow su leen maa ngi naan suñu borom gis na je m'excuse nag là dama lay xamal rek non là tu te trompes fekkee ni yàlla di moom moo santaane ko carne ba amoo ca dara salaamaaleykum. xool jigéen ñi rek ñu laay waxal comment tu vas mon bébé tranquille ça va. bien cool bien. ça va bien sama grande sœur la. ah bon enchanté kii mooy Mbaye ak moi. ok Mbaye na nga def. ça va bien ça va nag affaire yi. tranquille yaa ngi ci jàmm. et toi ça va ça va merci. kii moo nekk université mooy étudiante bi. ah bon ouais souvent daf may wax say wax c'est vrai ça va. wala mën naa la de nu ko mën a muñee nii suba ba léegi. mais tu sais fii kër gi bu ma yeewoo je gère tout avant may génn da ngay rey ba tas waaw ba si benn SMS sax mënoo ma ko envoyé. ma d'accord ne t'en fais pas mais laay van daa rek moo tax laay van daa rek moo tax ci loo nekk. moo may wàccee yaa ngi ci jàmm. koor ñu war a mën a toog jël français noppalu lii taxumaa jóg. paa nag taxawal. man sa fii bëgg naa nga génn fi de man yii moom bëgguma ko. bon bébé de toute façon damay wut ci appartement tu sais xam nga ma yow ok loolu nga war a def. mais on fait quoi aujourd'hui lu ñu def waaw décidé. bon loo toggoon avant-hier ceebu jàgga. bon laajal ta bon sa papa laaj ko ndax bëgg na ceebu jaga après nga def ko paa man du ma toggaat ceebu jàgga de. loolu tax tu peux se taxawal. oui ma wax léegi pour ma lay sam papa. oui bis peu sam peuple fam lu muy décidé. vraiment. ah bon yow sa kàddu mooy dem man loolu laay def. gis nga kii day sama rakk. te lu mu bëgg rek la ñuy dox gis nga paa bi moom amul fii décision. lu mu wax moom mi moom la ñuy def ndax lu mu bëgg rek bëgg nañ ko. kii dama te kaa gis nga bëgg. yow lu baax rek la may wax ci yow lu neex lu tegu. merci xoolal loo xam ne franchement dama cee kontaan damaa dem sax ba xaw a kii man. pardon ah grande sœur yow tamit nag ba dugg su toj. non laisse tomber xam nga rek mooy ii loolu man yooyu kat ma ma de. je gère tous les données Mbaye oui Mbaye
mbay nag mbay dëgg nag mbay am na lu dama ko waxoon yàgg na de ci kër gi. mooy lan te ba léegi maa nga ca de. mais li nga mbay lii lu mu lii te kii xàmmee naa ko gone gii. kii sama mbir kii ku wël la mi koo ngi nii. fii nga taxaw attan naan ma papa per ma ni la naan nga seetlu ma ba seppali ma nag ŋàbb mbuus bu xorom ma papa per ma ne ko naan ma ne ma doo yëg daggal ma mango mel na man ngay gololu. yow Tito. lan la lu ma la waxoon ci mango moo ma andi fii man. lu ma la waxoon xam nga loolu prétexte rek la woon pour gis à moi mais man lu may doyee ay mango. kon danga doon doomu mango bu pour gis ci. waaw loolu naa ko lijjantee ba pare dama ne la paa yee kër gi nga moom mais moom moo kii. déglu ma écoute. tonton xoolal. waaw gis nga étudiante c'est pas chez toi waaw si c'est man la. pour man yaa nga cité. man la tey maa nekk vacances xam nga lu ma la yëgal xoolal kii c'est ma sœur xool ko bu baax amoo pour di ko accélérer ah. oui tu as accéléré tu as accéléré la cadence. ndax damay bëgg a jom. ok c'est ça. sama kër ngeen ni maa moo droit accéléré. non sama biir kër. doo accéléré sama kii góor da ngay réduire. ngeen naan maa moo droit accéléré. ba pare bàyyi nag di leen poussé ci loolu ngeen wax ngeen walla mi ko koo xam ne nag da ngeen na sax taxaw di wax ak man. surtout weeru koor bi. rëdd bi seen rose ak seen pastel yu ñaaw yu bon yi may wax. boo ooree nga oor. yow xëy na rek mais père gi tamit mais dimbali ñu ngir yàlla ak yonent bi non attends kenn du woor. kenn du la seet si doo dàq koor non attends man jeune laa xale bu ndaw laa. xale mën dara laa. fu ngeen dàqee koor. mais fii ci kër gi fii laay. sama kër ay dàqukaayu koor. parce que je paye sama kër mooy dàqukaayu mais koor. damay fay père damay fay je paye chaque mois. dangay fay ba nag fii ngay dàqee koor. oui du ngeen ko fi jàppee ca biti ca biti. de toute façon bu leen indi benn problème. dem da leen ngeen di dàq koor wuti leen fi ngeen ko jàppee ma jaar la romb na la kii si seen kii yëpp bonam gi koñ gi yëpp a kaw. déggoo ma de maa ngi ñëw. jërëjëf ngeen di kokki noonu ne cépéré yéen a ñàkk fu la ñàkk fayda yow ñi ngay waxal dañoo dem yow mi yaa réer li ma buñ wax dee ay mooy- pitax yow mi xaax nga déglu ndax kii ëppee woo ko lu Ko bëri daan xaax. yow gis nga wax dafa xaw a doy tuuti père man dama day defal bagage léegi jël samay bagage génn koy defal bagage bay yow man waaw je ne peux plus dama sonn da nga am kàttan da nga ci amati tus nañ ko maye oo ci waxee loo ci war tax ma jafe ta met door d'accord nga mën naa gis nga nag coow li day gën a xool boo ma moytu père boo ma boo moytu moytu. yow lii boo ma ko defaatee ma defal la bagage ko di yow laay defal bagage ko defal bagage yow laay defal bagage ko defal bagage yow bay bay kan nga defal bagage bay bay ko defal bagage dama lay kaay taxawal diglu dama lay reen waaye dama lay gaañ waaye bàyyi ma waa yow nga naan may bi nga jëpp laajte wu bàyyi ma waa yow laajte nga ma wala laajte wu déstabiliser ñi ñi rek nga mën laajte nga ma wala laajte wu ma bi Dama nga lay laajte, jëpp loolu au poignet lourd wax ma fan nga tot loo def yow fu ma toj mooy waa yow Burundi en 1842 en 1942 Burundi taxaw naa fa Waaw. te dëgg penc balaa rek tekk taxaw sar de combat yi yëpp pour ma bal yi dóor rek gars yi di lance roquette yi gars yi jël mokk doom yi ñi jël bali fett yi ñi jël paaka yi fi ma ne tekk taxaw posé woof mer tépp dóor sama tànkalaat gars yi dóor may encaissé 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 premier bal dama ne ko tipp tee rétrograde fitt ñëw ma rétrograde paaka ma ne ko tipp xëj bi ma xëccaatee yar bi bu ma dóoree waaj père door